kii dafay laaj affaire football lay laaj ak affaire musique mu ne football bi ñenn ñi dañ ne ñi koy seetaan ñoom amuñu ci dara ñenn ñi ne ñi koy def ñoom ñoo ci am bàkkaar ndax li ñuy sol gàttaay bi muy waaw sol gi ñuy sol gàttaay bi mu gàtt flottant yeeg yooyu mu ne musique bi ñi koy déglu ñenn ñi dañ ne ñi koy déglu amul effet ci ñoom waaye ñi nga xam ne ñooy musique di fecc ak yooyu effet bi ci ñoom la muy laaj ba xam loolu ci lislaam xam. li ci lislaam xam leer na ñëpp moom charia kay boo ko jàngee da nga gis yi araam ak yi dagan yëpp léegi nag dana toll ci mujj jamono boo xam ne nañ ko waxoon yi ci waroon a xew yëpp ñu ngi koy gis mu ngi tàmbali daanaka moom football voilà am na fo yu dagan am na bis yu fa dagan bisu ayib fa dagan na ci fa yoo xam ne itam dafa am xarab maanaam am na bu ñu visé te jigéen ak góor jaxase wu te itam kenn génnewu ci sa awra lu dagan la bëri dagan na al musaaraatu jaa'iza waaye bu fekkee ne jigéen ñi dañuy wàlle ci làmb yi jaxasoo góor ñi day dal di xaraam bu fekkee ne itam football itam bu ñu jaxasoo dal di xaraam po itam li tax mu lii po lan la sharia tudde po mooy loo xam ne yaa ngi koy def te amul njëriñal adduna amul njëriñal àllaaxira ndax moo di tax mu gën a araam moo di boo ci nekkee mën bi nii doo fàttali ko sa borom waxtu dina jot doon julli yaa ngi gën a nuur ci adduna xel da nga koy gën a tàmm itam bu ëllëgee dootoo ko gën a dund fu mu tàmbalee rek nga daal di dem seeti ko te loolu day jël ci sa dund lu bari te itam jullit dafa am meloo mu war a meloo xam ne meloo jullit ndax lu yàgg-yàgg adduna moom kenn du ci sax te daanaka kenn du ci yàgg te nit ku nekk lépp loo def da nga ko gis nit ki waxtu woo xam ne tu tàmbali naa toll ci sukuraat lépp lu mu defoon gisam ñëpp a njëkk a feeñ ci bëtam waxtu woo xam ne génn na ci àttal adduna déggati lu nit ñi wax gisam leen mu ngi xool ci kaw asamaan di xool malaayika yi li mu gënoon a bëgg ci adduna loolu la gën a sib loolaa ko gën a soof wax nañ ko ba tàyyi kon lépp loo xam ne lii dana dox diggante nit ki ak boromam yoon tere ñu ko bu fekkente nag xam ngeen ne awra góor mu ngi tàmbalee ci jumbo bi ba ci óor yi bu fekkente ne yi ñuy sol mooy yi ñuy sol di ko bale bu fekkee ne accès na ci wóor bi accès bu jumbo bu muuroo awra génn moo def yi ma waxoon nag waaye yooyu yëpp dafay fekk mu nekk loo xam ne mujj jamono indi nga ko ba nit ñi suux ci sëmb ci ba génn ci daanaka mënatuñ ko fekk na nag nit bu laajee chéré amoon bu la ci nit laajee boo ko tontuwul wax ko lay dëgg yow sa bopp da nga am xaq da nga am bàkkaar te da nga dugg ci bunt bi ñuy wax ñi nëbb xam-xam te ñi nëbb xam-xam suñu borom tëkku na leen kon ki laaj war nañ koo leeralal li nga xam ne foola araamal nañ ko foofu mooy loo xam ne jëf ju amul njëriñal adduna amul njëriñal alaxira ndax nit ci boppam bu ëllëgee cëram yëpp bu ci ne dañ koy laaj lu mu ci jëfe cër bu nekk dana layoo borom yow nag xiram faram nañ ko wax ndegam roo ci boppam moog yaram ñu ngi layoo rawat na nit ki ci boppam cëram yi nga xam ne waxoon nañu sànq ne nit ay lay am wala gàkk ay mooy di koy xol yu bon yi nga xam ne lu ñu tuddee añaan bëgg daraja soxar tayeel bëgg maanaam ñëw sa bopp xeeb ñeneen ñi yooyu mooy ay bi gàkk yi nee naa cër yi koy indi ndax cër bu nekk dafa am bunt bu ci sax ubbi ko ci xol cër bi nga jëfee lu ñu noonu day def tâche day def gàkk ci sa xol bu gàkk yi bare xol bi day lëndëm boobaa loolu day indi ak texee bi xam ngeen ne benn xeetu bàkkaar rek mën na war a texee bi bu fekkee daf cee sax di ko def ba làggi ci bu mënati koo bàyyi mën na sabab ak texee deem ndax bépp cër ci doomu aadama mu juróom-ñaar dafa jàkkaarloo juróom-ñaari bunti safara yi cër bu ci nit ki moyee bët mooy boobu waral ak texee dem bunt ba mu jàkkaarloo ci safara lay tàbbee safara gannaaw nag inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan sa xol bi daañu la laaj loo ci daan xalaat loo ci bëgg loo ci bañ sa noppi loo ci daan dégg loo daan déglu nga déglu jëw déglu
rambaaj déglu neen déglu ñu araamal déglu tooñ déglu fen yëpp daañu la ko laaj ëllëg te benn ci yooyu yëpp bu ci nekk gàkk bu ñu def ci xol day dox diggante nit ki ak bànneexu jaamu yàlla day dox diggante nit ki ak bëgg yàlla xam ngeen ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla mënul daje ci benn xol mu ngi mel ne ñu safara ak ndox tëlee bokkee lenn ndab noonu la bëgg àdduna dëgg ak bëgg yàlla dëgg noonu la ñu tëlee bokkee ñu ne bëgg àdduna ak bëgg yàlla ñu mel ne penku ak sowwu loo gën a jëm penku gën a sori sowwu loo gën a jëm sowwu gën a sori penku kon nit ki bu bëggee texe bu fekkente ne itam seytaane mën na ko ba bu muy ndaw mu jaar ci ay jaar-jaar ba tey buur ndax xamul kañ la dee di ñëw nga dellu si waat ndax xamul ëllëg mu dee xamul gannaaw ëllëg mu dee te doomu aadama fu mu toll war nay bari tuub ndax tuub dana far bàkkaar tuub bàkkaar dana tax nit ki mel ne dëgg woon bàkkaar bi waaye nag li bon mooy loo aada woo tàmm ko bu mënatoo koo bàyyi loolu moom boo gisee ñu wax ak texee bi li koy waral mooy loolu nit ki tàmm naan sàngara bu mënu koo bàyyi mukk xam ne kooku moom rëcc na dañ ne doomu aadama bu nekk ñetti téeméeri siddi mu ngi ci biir yaramam siddi bi ñu koy mënu koo gis waaye bu ko borom basira xoolee yii dañoo wert yii jaune yii weex yii ñuul sidit yi wert yi mooy siditi texee di nit dana am siditu texee di gi muy rambaaj wala muy yàq wala muy fen sidit boobu di nelaw ci moom di nelaw ci yaramam ba benn waay boo xam ne dafa am sidit boobu te jëfe ko romb ko rek sidit boobu yeewu ci moom mu daal di ne sa bopp jublu ci loolu maanaam tey ci misaal nit ki dafa am siditu po waaye mu ngi yaroo ci milieu yoo xam ne sidit gi nelaw na bu ca continué joteewul ak jaxasoowul ak borom yeneen ñi sidit yi di mel ba dee sidit gi du ko lor waaye benn bi rek mën na romb borom siditu po bokk ak moom dem wala ànd ak moom ci yoon wala romb ko rek mu toog siditu aji texee bi jooju muy yee siditam bi mu daal di bëgg yàlla mënatu koo bàyyi ba lañ ca ba dee fekk ko ca ñi nga xam ne noonu la lu bon di wàllee noonu la lu baax di wàllee lu tax nit ki li gën ci moom nay tànn bërëb yi muy teew nay tànn ñi muy waxal nay tànn fi muy jëm noonu sidit yu texee bi yow amee noonu la sidit yi texe amee nit ki dana am ci sidit yërmande yàlla yi ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu nekk ci moom bu dige ko ba ci biir yooyu bu dund bu gën a mag mu romb kenn ku am ci si biir yooyu benn wala ñaar si biir yooyu yeewu ci moom benn mu topp ko ànd ak moom wala mu ñëw di ko seeti te du ko sànni bañ du ko tey si diggante boobu di gën a yooyu ba ñu yóbbaale ko ci lu baax ndax loolu bokk ñam rek aji texe dana ca wàll aji texee di ba mu texe ne moom bokk julli noonu xam nga ni wala mooy waxi ne juróom-ñeent ñi nga xam ne du ñu dem àjjana du ñu dem safara du ñu dem àjjana du ñu dem safara ñu ko mu di juróom-ñeent benn jaamu ko fi yàlla bi nga xam ne dafa nay di jëriñ kenn dara dafa nay te suñu borom nay rek la bañ ku nay du dem àjjana waaye jaamu yàlla bi ñu jaamu yàlla sax na du dem safara ñu yóbbu ko laaraafu ki nga xam ne loo jëm daf ko gërëmul dafa ñàkk kees na loo jërëm bu dégg bu gërëm ñu ko wax mu bañ wala mu di ko tontu te muy jaamukatu yàlla du dem àjjana ndax woo jërëm woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljanna taxta aqdaami lu'luhaati àjjana ngi suufu dëggu yi waajur surtout yaay ndax moo gën a sonn ci doom ji waaye du dem safara ndax jaamu yàlla gi naka noonu ba jaam di am jaam bu jékki-jékki féeteeru bañ bu ñu wax mu libéral boppam jël liberté am naka noonu doom ji jubluwul ci yoon bari nañu ñoom ñëpp nag aji texe mën na leen a texeel benn yéen leen ñu dem wala ñu defal ko dara wala ñu bokk ñoom ñam wala ñu bokk moom julli ila axiri su ngeen seetee téere tasawuf yëpp ak ci ngeen maanaam ci tarixa bu ñu mën a nekk
bind nañ ko mu wér mu di lu leer def na juróom-ñeent la ahlul fatra mooy ñi nga xam ne bu fi yonent jógee beneen yonent ñëwagul yonent bii passé woon la mu jàngale woon fàtte nañ ko wala jàngal nañ ko ñooñu nga xam ne yónni wuñu yonent si moom alquran ne na wa iza adna ahlika qarit dafa ne ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan feeg yónni wuñu yonent ñooñu nga xam ne kenn yónni ci ñoom yonent ñun suñu borom bu leen yóbbu safara waaye duñ dem àjjana ndax jaamuñu yàlla xamuñu ñu koy jaamu kenn lañu leen ko xamuñu seen borom naka noonu bi nga xam ne woote diine àgg gu fa mu gis jamono moyen âge ñu bari ci Europe ñu bari ci Amérique nga xam ne woote l'islam bi àgg gu fa jaamuñu yàlla du ñu dem safara ndax suñu borom yónniwul benn yeneen ci ñoom ba ñu bañ kon du ñu dem safara du ñu dem àjjana ndax jaamuñu yàlla ba juróom-ñeent ñooñu mat kon nag li nga xam ne mooy li gën a mucc milieu bu nit ki nekk di ci évoluer ñu muy àndal kër gi mu dëkk ñi ko yar doomu aadama nag li ñu gën li nga xamee ni mu'tazila yi ak qadari yi nag ahlu sunnati werante nañu doomu aadama libre na wala libre xam nañ ne liberté bi mu am ci limité la ndax nit ki du tànn ay waajuram du tànn réew bu muy juddoo du tànn ñi koy yar du tànn ñi koy jàngal kon yooyu yëpp maanaam ajubul ci coobareem kon liberté bu mat amu ko waaye nag ci kam libre la ko suñu borom joxe responsabilité bu fekkoonte ne beneen comme laaj bi